سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ñi seetaan dañuy déglu fii ci Star TV ñu ngi leen di nuyooti di leen gërëm ci topp gi dellu siwaat fii ci seen programme bi ñu ooy Ar-Risala. ba tey cheikh bi mu ngi continuer di ñu wax li nga xam ne moo gën a yey ci képp koo xam ne dafay laayee biir lu mu war a wax wala koo xam ne dafa bëgg a am yool ci yàlla subhanahu wa taala lan lay jëf. mu ne loolu mooy mu eggale yiw ci xol yi nga xam ne ñooy xale yi ndaw yi, mu saxal ko fa tam nga xam ne dina leen yokk gëm yàlla, jox leen xam-xam. bokk na ci loolu wa tanbihuhum ala maalimi diyaana wa xududi shariati, mu xamal leen yi nga xam ne ñooy mandargaay diine bu fuñ ko gis xam ne lii diine la. mu jox leen itam mandarga tegtali daytali diine fuñ ko gis xam ne diine fii la yem. li yuraadu alayha, ngir ñu tàggatu ca loola ba nga xam ne luy xam-xam ci diine, luy màndargaam diine ñu gis ko jàpp ca, lépp loo xam ne daytali yàlla itam ñu gis ko yem fa duñ ko jéggi. wa ma alayhim an taataqidahu min addiini qulubuhum, ñu jàngal leen tam li nga xam ne moo war pour seen fas-fas bu wér ci diine, dafa war ci ñoom ñu fas ko. loolu itam ñu jàngal ko xale yi ba nga xam ne dinañ ko gëm takk ko ba mu dëgër. junjoon nañ ca dajee ba leen ne xol bi nga xam ne mu ngi des ci ni ko yàlla bindee ci fatara, te fatara mooy lu baax li nga xam ne moom la ko yàlla bindee. xol boobu suñ góorgóorloo ba jiital ci lu baax ci jàngale, xamal ko mandargaay diine, xamal ko daytali yàlla yi fi nga xam ne fi la yem bu mu ko jéggi, saxal ko ca biir xolam, wax ko lu mu war a fas ba mu fas ko fa. bu boobaa dafay neex lool pour eggali ko, ndax yiw mooy cosaan la. nga feccali ko ak leneen loo xam ne yiw la tam, ndab loolu yiw rek moo cay nekk. loolu tax cheikh bi xër lool pour ndaw yi ñu jàngal leen. mu wax ne daal kuy liggéey ci diine la gën a yey mooy ndaw yi nga jàngal leen. boo leen jàngalee li nga xam ne war nañ koo fas bañ fas ko ba mu dëgër, itam du fas rek bàyyi, waaye dañ koy fas ñu jëfee ko. wa taamala bihi jawaarixuhum, su ko defee seen i cër di ko jëfee nag. ndax itam li nekk ci biir war naa feeñ ci biti itam, ci gëm yàlla gi nga xam ne moom la fas ci xol bi, ci ragal yàlla gi mu fas ci xol bi, diine ju set jëm fas ci xolam, fas yu set yim fas ci xolam yëpp jëf yi ñoo ko war a représenté di la nekk ca biir jëf yi di ko génnee. leen lu nekk mandax ak diine, ba lu mu def lu ne nga xam ne lii diine la wax dëgg yàlla. bu waxee nga xam ne lii waxi diine la, ca fa bàyyeekoo ca biir diine fa ne. lu aju ci fas-fas bu koy jëf nga xam ne kii li muy jëf nii la ko fas-fas sant, li muy jëf nii ci biti mu jëfee ko nii, loola yëpp daf koy dimbale. cheikh bi ne bokk na ci li nga xam ne solo nañ ko ci ñi nettali ci jàngal xale, ne dafay fay merum yàlla. mu ne fa innahu, li fi nekk mbir day, ruwiya anna taalima sigaari li kitaabillah yutfiu gadab allah. solo nañ ne jàngal xale téere yàlla bi te mooy alquranul karim, jàngal ko gune gu ndaw boo xam ne xolam yàqoogul, nee na loolu day fay merum yàlla suñ borom subhanahu wa taala. mu ngi junj xadis yu bari ñëw na ci ngëneeli jàng alquran ak di ko jàngale, rawatina ndaw yi. ndaw doon ndab loo xam ne ndab lu laab la, nga jël alquran sotti ko ci ndab lu laab loola le, wax dëgg la yàlla laab gu uyu laab rek lay doon, muy doon laab gu jokkaloo. ndaw mi nga xam ne nag mun na am sax ci aada ñu jàpp ne ndaw bu yàqu di am moo war a yàqu. kenn warta yàqu sax, ndax ndaw judduwut ci yàqu te yàlla tabaxut ko ci yàqu. yàlla lu mu tabax yëpp lu baax la, waaye nag ci aada dañ foog ne yàqu moom ndaw sax bu waree am wala buy amit ndaw a war a yàqu wala nanga, waaye yàqu moom warta am fenn.
waaye nag ndaw loolu nga xam ne yiw moo nekk ci xolam yiw moo fa jiitu ñu feesal koog yiw rawatina téere yàlla bi subhanahu wa taala mu ne solo nañ ne ci hadis yi nga xam ne solo nañ ko ci mu doon hadis yu bari yoo xam ne mu ngi wax ci ngëneeli jàng alquran ak jàngale ko mu ne wax nañ ne jàngal xale alquran loola le dafay fay merum yàlla ndax am bokk na ci li ñuy nettali itam du hadis waaye nee nañ jàngale ci ndaw wala xale lum jàng ci ndaw yaayam suñ ko mënee misaal nam fay saxee du far mu ngi mel ni doj wuñ rëdd wala mu ngi mel ni rëdd ci doj jàngal xale mu ngi mel ni rëdd ci doj wala nga ne xale buñ jàngal mu ngi mel ni doj wuñ rëdd wa nekk ca doj wa ngelaw du ko far ndéem doj waa nga fa ngelaw du ko far dara du ko génne moo tax mu ne solo nañ itam adi ko nettali ne wa anna taalima alchey fi lsigari kan naqshi fi lxajar jàngale dara ci waxtu ndaw loola mu ngi mel ni di rëdd ci kaw doj li cheikh bi bëgg a wax yëpp mooy gën a feddali ne ndaw daal place la boo xam ne war nañ koo fonk war nañ koo jox gëddam war nañ koo toppatoo war nañ ko bàyyi xel jàngal ko lañ koy jàngal la ca gën a am solo mooy tiir yàlla bi jàngal ko tam ci wàlli fasam lu mu war a fas waxoon naa ca daje bale ne su fasee lu baax ñu xamal ko mandargay diine mu xam daytali yàlla yi jàng alquran kooku day neex a jubbanti ndax bu ëllëgee doo soxlaa génnee dara ci la fa ne ci xolam waaye bu fekkee nag yii yëpp dafa manqué ba leneen dugg fa bu ëllëgee ñaari liggéey ngay am di nga am liggéeyub génnee te loolu lu jafe lool la néew na koo xam ne lu mel noonu tabbi na ca moom ba pare mu rëcc ca mu génn ca di nga soxlaa génnee loolu liggéey bu métti la nga soxlaa dugal itam loolu itam liggéey bu métti la moo tax cheikh bi ne nañ góorgóorlu ci xale yi te moo gën a eey fu ñu war a góorgóorloo pour jàngal leen lu mel noonu la mu ne dina uyu ki koy laajte tam wax na ko ne wa qad mathaltu laka min dalika ma yantafiuna insha allah bi xifdihi maa ngi lay waxal ne li nga ma laaj ni tontu naa la ci te misaal naa la ci ay misaal defal la ko yoo xam ne bu soobee yàlla xale yi dinañ ci jëriñu ñi koy jàng dinañ ci jëriñu suñ ko jàng ñu wëttu ko def ko mokkal ko loola la dina leen jëriñ wa yashrufuuna bi ilmihi danañ doone itam ñu tedd ci xam nga ñuy xam yi nga xam ne moom laa leen tënkal buñ ko xamee danañ ca amee tedd nga itam ndax xam-xam moom teraanga rek lay jural boroomam ndax am mbaax itam teraanga rek lay jural boroomam jub itam teraanga rek lay jural boroomam moo tax cheikh bi ne ko yii nga xam ne defaral naa la ko tëral naa la ko uyu naa la ci defal naa leen ko defin woo xam ne danañ ca jëriñu buñ ko mokkalee di ko jëfee danañ ca teddee itam wa yasaaduuna bi itiqaadihi wal amali bihi danañ kontaane itam ci gëm gi nga xam ne wala fas giñ ko fas ndax fas lu baax day indil xol fiix waaw xoli boroomam day fiix du am njàqare du am xat-xat du am jaaxle du am dara lu koy giteen ci biir xolam looloo tax mu ne ko yasaaduuna bi itiqaadihi fas gi ñuy fas li ma leen di wax si nii loolu daf leen di jox fiix waaw daf leen di jox ak fiix jox leen ak mucc jox leen ak teraanga jox leen kontante mu ne waqad jaa an yu'maru bis salaati li 7 sinin ñëw na ci xadis boo xam ne borom téere yi solo xadis yu wér solo nañ ko mu doon xadis boo xam ne xam nañ ko lool ci bunti jàngale di ko faral di jàng di ko firi di ci ñaaxee jàngkat yi waaye di ci ñaaxee borom jaboot itam di leen ci ñaax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci xadisam bu wér mu wax ne nañ digal suñ doom yi ñuy julli kañ suñ amee juróom-ñaari at an yu'maru bis salaati li 7 sinin buñ amee juróom-ñaari at bu xale juddoo ba am juróom-ñaari at nañ koy digal muy julli ci guddali borom xam-xam yi ak di gëstu xam-xam ak di jëfee comme li nga xam ne moo nekk ci ndigali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ taxaw fii
yonent bi wax ñu ne sallallahu alayhi wa sallam nañ digal ndaw yi suñ doom yi buñ amee juróom-ñaari at nañ leen digal ñu julli mu des balaa ñoo am juróom-ñaari at balaa ñoo am juróom-ñaari at boroom xam-xam itam seet nañ fa ndax foofu dana jaadu nga wax ko ne jógal julli wala ndax du jaadu nga wax ko ne jógal julli boo ko waxee ne jógal julli ci ban dalil nga wéeru ba wax ko ne jógal julli boo ko waxut ne mu julli itam ci loo wéeru ba waxuloo ko ne mu julli waaye loolu nag dañ ciy romb nii rek daanaka wax ji leer na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen digal ñuy julli buñ amee juróom-ñaari at ndax xel nangu na ne la jiitu juróom-ñaari at lu mel ni julli kooka du ko rafetal gi nga xam ne lislaam moom la ko buggee balaa mu am juróom-ñaari at ni islaam soxla muy julli wala ni julli war a mel mun na am du ko mun a taxawee la julli laaj yëpp du ko mun a jox bon xel nangu na ne looloo tax diine wax ne wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne nañ ko digal julli su amee juróom-ñaari at waaye bu amee juróom-ñaari at nag itam gis nañ ne xale bu am juróom-ñaari at am na yu bari yu mënal boppam am na tam lum xam am na tam nu mun a mel bu boobaa xel dina nangu itam ne foofa lañ ko war a digalee mu julli wala muy def fulla ndax am bu ko xel nangoo toon it comme charia xas yonent bi sallallahu alayhi wasallam xas na ko wax charia taxawal ko waaw bu boobaa moom bu ko xel nangoo ti dañ koy def ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu santaane moom def rek mu ne nañ leen digal suy amee juróom-ñaar bon bu amagul juróom-ñaar ku ko digalut fa mu wéeru mooy ne yonent bi kat sallallahu alayhi wasallam su amee juróom-ñaar la wax te comme amul juróom-ñaar daf ci noppi loolu tax duñ ko sant kane nañ ko digal su amee juróom-ñaar itam daf ne su fekkee ne xëy na fa muy wéeru moom amul nas amul waxi joo xam ne dafa jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag su gisee ne kooka mu ngi tënku ci sa ndigal yow loola dana tax bu gën a mun a tàggatu moom ci wàllu tàggatu mooy tax kooku dana tàggatu dana gis ne loolu dana tàggat xale bi dëgg la amul juróom-ñaari at sax waaye dina ko tàggat ci julli nga naan ko ñu ngi dem ci jàkka ji wala ñu ngi julli si bul def nangam bul def nangam bul def nangam loola dana ko dimbale ba nga xam ne bu amee juróom-ñaari at pour digal ko mu julli itam dana gën a yomb bon ñaari yëpp doomi julli noonu lay def waaw am na ñuy julli balaa ñu am juróom-ñaari at boo ko seetloo sax xale yi ci sa biir kër buñ gisee ngay julli di naafile ci kër gi wala ngay julli ci kër gi di nga gis boo taxawee ñu ñëw julli wala bu ñëwee ci place julli kaay sijaada wala basang la wala der bu ñuy jullee la nga gis ñuy allahu akbar ak yooyu di la roy lu ci mun a nekk cheikh bi mu ne xale nañ ko yar te loolu am na ci dalil ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nañ ko digal mu julli su amee juróom-ñaari at wa yudrabu alayha li ashrin xale yooyu nag nañ leen dóor ngir bañ a julli waaw nañ leen dóor ngir bañ a julli buñ amee fukki at defe naa ne ki am juróom-ñaari at nga di ko digal kaa ñu dem julli jógal julli kaa ñu dem julli jógal julli kaa ñu dem julli jógal julli ba mu am fukki at wax dëgg yàlla su dee lu ñuy tàmm la war na koo tàmm bu dee lu ñuy xam waxtum la war naa xam waxtu wi bu dee lu ñuy fonk la war na koo fonk bu boobaa nag bu ko bañee def waxtu julli jot julliwut loolu la wax ne wa yudrabu alayha li ashrin danañ leen ci dóor ngir suñ amee fukki at te defuñ ko ndax ñetti at kat kuñ ko sant lëf defal nangam defee ko nii defal nangam defee ko nii defal nangam defee ko nii ba ñetti at borom war naa tàmm lu mel noonu ndax bu doon machine bu ñuy dawal sax bu ees bu ñuy dawal sax moom la dawalkat yi wata yi bu dee wata la wala leneen luy daw nañ nga dégg ñu ne rodé na mooy ne léegi nangu na macha allah mun naa dem lu sori mun naa dem niñ ko soxla bon xale bi bu amee juróom-ñaar nañ ko digal muy julli loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko santaane loolu dëppoo naag ne xale yi dañ leen war a jàngal nañ ko dóor su amee fukki at gannaaw buñ ko digalee juróom-ñaar juróom-ñett ñu digal ko juróom-ñeent ñu digal ko ba fukk nañ ko dóor nag boo xamee ne bañ naa julli bu bañ ko jugalee julli wut war nañ koo dóor
dóorin way tam borom xam-xam yi wax nañ naka lañ koy dóoree du ngàddi ci bopp bi mu daanu ci suuf wala nga ut ed fëgg fii mu daanu ci suuf wala nga kik ko wala nga mawn ko wala nga dóor ko ci bët wala nga dóor ci gannaaw gi di ko gaañ loolu itam eggul foofu waaye na nga ko méttital ba mu xam ne lim def nii jaaduwut dóor yoo xam ne du jeexital ci yaramam du ko nàccal du ko tëcc du ko xoos du toj bëtam du toj noppam du def dara waaye dana saf ba mu yëg ne bàyyi na lu mu war a def loolu mooy wa yudrabu alayha li ashr bu boobaa lii yar la jàngale la ne xale dañ ko war a jàngal dañ ko war a yar itam amut ci xadis ba men tey mu ne wa yufarraq baynahum fil madaaji bu fekkee ne njaboot ga ñu góor ak ay jigéen lañ nag bu ñu amee juróom-ñaari at ñoom ñëpp ngay war a digal ñu julli bu ñu amee fukki at ñoom ñëpp nga war a dóor buñ bañee julli waaye nag da nga ut nag ñaari néeg wala alal aqal nga ut ñaari lal góor ñi tëddee nii ñu jigéen ñi tëddee nii ndéem am nañ fukki at bu góor ak jigéen ñoo bokk ndey ak baay sax waaye nag buñ bokkati lal nga gis lislaam ni mu amee solo waaw nga gis lislaam ni mu amee solo ni lislaam sellee waaw ni lislaam setee sa njaboot gi yaa leen jur ñoom sax seen xel bu naam jëmut ci loola waaye yow ñi leen njaboote sax seen xel jëmut ci loola waaye nag nekkul ne lu xel demut rek lislaam du koy bàyyi xel di lislaam yàlla moo ñu ko indil moo tax waaw diine yàlla la yàlla mi xam moo tax mu sante ñu ko nii ko defee njaboot ga miin ca bañ doonee ndaw miin tasaaroo waaw ne jigéen la góor la wax dëgg yàlla loolu itam suñ ko bàyyi xel fekk nañ ko fi ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi fii nekkoon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax wax dëgg yàlla ci ni ñuy dëkkee ci ñi ñuy jëflante ci ñi ñuy lekkee jigéen ñi am nañ seen ndabi bopp ndabi jigéen ñi moo nekk nii jigéen ñi am nañ seen wàll seen paar ñu koy wax wàlli jigéen ñi am nañ wàlli jigéen ñi néegi jigéen ñi am na néegi jigéen ñi la boo demee ci góor ñi itam fekk fa néegi góor yi booli góor ñi toogeekaayi góor yi ak loolu waaw mu doon lu am solo loo xam ne wax dëgg yàlla diine jeexital na ci boor boobu jeexital gu am solo loolu nag mu ngi wéeru tam bokk na ci li wéeru ci hadis bii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne nañ leen teqale buñ amee fukki at ne teqale leen buñ leen boolee tilal ñuy tëdd góor gi ne fa kadalika yanbaghi an yuallamu ala ma farada allahu ala alibadi min qawlin wa amalin qabla bulughihim cheikh bi ne war na xale yooyu nga xamal leen li nga xam ne moom la yàlla farataal ci ñoom yàlla farataal na ay yëf yooyu yàlla farataal ci ñoom yónni cheikh bi mu ne moo xam yëf ya lu ñuy wax la farata juñ war a wax la wala farata buñ war a jëf la balaa ñoom mag bañ di leen togg nga am ay jëf ñu di leen war nga leen a xamal loola ne ay warteef la nangam kat dafa war lu ñu war a wax nangam kat dafa war lu ñu war a wax nangam dafa war lu ñu war a wax nga waxee la itam nangam dafa war lu ñu war a jëf nangam itam war na lu ñu war a jëf nangam itam war na lu ñu war a jëf loolu balaa ñoom mag ñoom ba nga xam ne togg nañ leen jëf ndax su xasee ba maco daa di baalixiyaa bu baalixiyaayee nag loola beneen affaire la yow sa comme ni ñu koy waxee sa jaan wàcc na sa liggéey yegg na yar nga ko ba mu baalixiyaa léegi nag mu continuer ak boppam ndax mat na góor comme yow wala mat na jigéen comme yaayam waaye cheikh bi mu ne balaa ñoo egg foofa nag baalixiyaa moom war nga leen a jàngal lépp loo xam ne lu ñu war a wax la lu war la ci wax war nga leen ko jàngal lu war ci jëf itam war nga leen koo jàngal balaa ñoo baalixiyaa lu tax balaa ñoo baalixiyaa cheikh bi ne li yatiya alayhimul bulugh wa qad tamakkana dhalika min qulubihim ndax bu ñuy dem di baalixiyaa dina fekk li ñu war a xam ci lu war ci lu ñuy wax xam nañ ko lu war ci lu ñu war a jëf itam xam nañ ko bu boobaa wax dëgg yàlla ki xam li mu war a def kenn du ko wax ne jaaral fii wala fu mu war a jublu kenn du ko wax ne jaaral fii lu mu war a wax kenn du ko wax ne waxal lii lu mu war a def kenn du ko wax ne defal lii dina fekk moom xam na li mu war a def xam na li mu war a wax xam na li mu war a fas mu fas ko daytal yàlla yi xàmme na leen du ko jéggi mandargaay diine yàlla yi xam na leen du ko moy itam moom lay ut bu boobaa loolu daf koy dimbali wa sakanat ilayhi anfusuhum dina nekk ne seen bakkan itam tàmm nañ ko waaw fekk na seen bakkan yi tàmm ko sax na ci seen bakkan julli dootu doon problème am eewu dem julli du doon jafe-jafe ci moom jàpp du doon jafe-jafe ci moom ndaxam liqaam julli du doon jafe-jafe ci moom nodd du julli du doon jafe-jafe ci moom taxaw emoo xam ni ñuy taxawee ci biir julli du doon jafe-jafe ci moom dal ci biir julli dal ni ñu war a dalee du bari yëngatu du doon jafe-jafe ci moom di gestu yu bari xamut nu ñu jullee munta toog sax toogaayu banque tànkam yi xamut nu ñuy toogee loolu yëpp cheikh bi ne bu fekkee ne jàngal nañ leen bañ doonee ndaw balaa ñoo baalir yaa
buñ leen ko jàngalee buñ baalix yaay loolu du doon benn jafe-jafe ci moom dina fekk seen bakkan yi dafay dal buñ ne julli dañuy kontaan buñ ne or dañuy kontaan buñ ne jëf lu baax lu ñuy jëf lu baax dañuy kontaan bu ñuy wax lu baax ñu kontaan jàng alxuraan dañuy kontaan lu nekk dañuy kontaan bu ñuy julli ci biir julli gi danañ ko def ngir ànd ak dal ànd ak kontante wa anisat bi ma farada allahu subhanahu wa taala ala al qalbi amalan min al i'tiqad di nga leen fekk itam ñu doon ñoo xam ne dañuy wéttalikoo li yàlla santaane suñ borom subhanahu wa taala ne na nekk ci xol yi na ko xol yi di jëfee da nga leen fekk ñoom dañuy jëfandikoo loola seen xol dafay wéttalikoo di def loo xam ne wala di fas loo xam ne loolu la yàlla suñu borom subhanahu wa taala duñ doon lu wéet loola la yàlla santaane seen xol loolu lay wéttalikoo du xol ba du wéet mukk xol ba tudd yàlla daf ciy nekk xol ba bëgg yàlla daf ciy nekk xol ba gëm yàlla daf ciy nekk bu ko defee xol ba doon xol boo xam ne day màgg rek ci lu baax noonu lay def seen xol dafay doon xol boo xam ne day wéttalikoo bon di jëf loo xam ne moo elloo ak li yàlla suñu borom subhanahu wa taala santaane ne na doomi aadama yi gëm loolu bu ko defee seen cër comme tàmm nañ jëf lu baax itam di nga gis ne seen cër yi nga xam ne moo feeñ moom itam dina tàmm di jëf li nga xam ne mooy jëf yi feeñ loxo bi dana xam li muy jëf tànk yi mun a jëf li muy jëf bët dana jëf li muy jëf nopp jëf li muy jëf làmmiñ jëf li muy jëf yi feeñ daal li nga xam ne moom lañ ko sant moo war ci moom ci diine ci jëf ci diine di nga gis ne dana fekk mu tàmm ko du doonati tumuranke ci moom du ca def dara waaye di nga gis ñoo xam ne wax dëgg yàlla duñ ñu am feebar xëy na boo xam ne wala gaaf goo xam ne daf leen teree mun a toog julli waaye nag ñàkk leen a jàngal ñàkk leen a train bañ doonee xale jàngal leen bu baax a baax niñ war a toogee ci biir julli ak nuñ war a def ci biir julli tàmmuñ ko ba tax na buñ toogee di julli di nga yëg ne kii tàmmul julli loolu la cheikh bi wax ne njëriñi jàngal xale lu feeñ la ci wàll googu bon xale yi nañ leen jàngal du jàngal rek ci wax waaye nañ leen yar itam du yar rek waaye nañ saxal ci seen biir xol yi li nga xam ne moom moo war pour ñu fas ko ñu fasal leen ko fa li nga xam ne moo war ci seen cër yi feeñ itam pour ñu jëfe ko ñu fexe loolu ñu nekk ci di ko jëfee nañ leen digal ñu julli buñ amee buñ juróom-ñaari at buñ amee fukki at suñ bañee julli nañ leen dóor ngir ne julli wuñ am nañ fukki at dóor yi wax nañ leen ni ko borom xam-xam yi firé buñ fekkee ne ay góor ak jigéen lañ nañ leen ber góor ñi tëddee nii jigéen ñi tëddee nii buñ bokkati lal buñ bokk tëddookaay ndax suñ defee loolu balaa ñoo mag di baalix yaa dina fekk seen yaram tàmm ko seen xol tàmm ko seen i cër tàmm ko moo xam yu ñuy fas la wala yu ñuy jëf ak cër yi la cheikh bi comme kii daf ko laajoon lu mu koy liggéeyal wax na ko ne sa ufassilu laka ma sharatu laka dhikrahu baaban lii nga xam ne nag moom laa la wax ne dinaa la ko waxal duggaguma ci waaye dinaa la ko wax nag bunt laa la koy defal bu ne danaa ko def bunt wax la ca la ma la ci war a wax su jeexee ma tëj jëlaat beneen bunt wax la ci li ma ci war a wax li tax may koy def li yaqruba min fahmi mutaallimihi insha allahu taala ma koy def du ma ko sotti rek benn mu dem ba téere bi jeex waaye nag dama koy def ay xaaj bi ñu tuddee ko baab amal ko tur xam ne lii la ñuy wax ci ron bunt bi loolu dafay tax kiy jàng mu yombalal ko li muy jàng yëg ne maa ngi ci nangam la ñuy wax su ma ci jógee maa ngi wax ci nangam su ma ci jógee maa ngi wax ci nangam wa iyaahu nastaxir wa bihi nastain wala hawla wala quwata illa billahi al ali al azim cheikh bi bon tëj na jiital yaay gi nga xam ne moom la doon def pour uyu ko ci lim ko sant léegi nag dana door ñëw incha allah ci beneen daje bi cheikh bi door di ko firil li nga xam ne lii moom la ko wax ci li war ci liñ war a fas ak sunna yi nga xam ne sunna yu dëgër la ak ay naafila ak ay ngëneel ak yuñ sopp ak yi nga xam ne ay teggin la yu war a jàngal xale yi nit itam ci diine mu war koo continuer di jàng ba keroog muy uyu ji boroomam loolu ci la cheikh bi dugg si wa sallallahu ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما